Bac maa ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaar Baye Demba. daa mel ni bett naa la surprise. waaw wax dëgg yàlla si biir nga ñëwee nii quoi parce que naa fekk wax nekk ci yeneen vibes. mi ngi nii instant bi yaa ngi toog cool relax. waaw instant alhamdulilah ñu cool nice moom. da nga wàcc quoi. waaw dama wàcc nii ba préparé ji bi. def naa erreur de kon. waaw mais ça va sant yàlla yow loo def noonu la loo def gën a defut. kii nag ma leen évidence naanal la moom mooy borom Nourou création. billaay wallaay laa leen waatal léegi gis nga yéen képp ko am programme mi takk ngénte gàmm wala ak événement boo mën a am te ñëwoo si kii yaa ngi yàq sa xaalis yaa ngi yàq sa tisi du la laaj tisi bi seer dana la ko ñawal ba rafet te njëgi yomb la koy laaj la lay laaj mais bàcc tey ñu ngi ci wàccaay màggal gi da ngay murit c'est-à-dire moo tax ma ne naa commencé émission bi fii nag nga waaje màggal. waaw xanaa gën a innovation yu bees tax rek loo xamante ne gën a ci ay laxasaay yu rafet. laxasaay nag. ay laxasaay yu rafet en même temps aussi gën a ci ay tiis sànce yu rafet. waaw yoo xam ne neex si yaram parce que xam nga maa tàngaay nekk maa nawet. dëgg la moo tax dañuy gën yoo xamante ne à chaque fois day mën dem fépp te du la sonal ci benn côté non si rek la ñuy dox quoi en même temps. kon ren mën nañoo xaar laxasaay yu doy waar. non incha allah ren day laxasaay yu wàccee gën yoo xam ne amul fenn incha allah. yu góor ak yu jigéen. yu góor ak yu jigéen yu xale ak yu mag. yëpp incha allah rabbi. ay Nourou création. waaw comme ni nga ko daan def rek à chaque fois quoi ñun moom chaque jour dañuy génn innovation yu rafet rek. waaw loo xam ne à chaque fois da nga koy mën a da nga koy kii mën a dégg jàmm quoi. mais tey nag dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci sa diggante yow ak Serigne Saliou lan nga mën a wax ci Serigne Saliou. kooku moom moo sañoon dañ ci sori quoi parce que xam nañ ci sori moo bëgg ma xam ne su ma koy wax sax mën na ma indil ci yenn niveau yoo xamante ni que dama mën a xiyaas daal. waaw mais du ñàkk wax na tuuti parce que man lu ma gën a seetlu si wala boog lu ma njëkk a seetlu si yow mooy sa diggante. waaw xam nga moom day kenn quoi day kenn si ñun koo xam ne daanaka ñoo dimbali ci côté yëpp à chaque fois heure bu ñu jaaxlee buñ gëstoo gis ko suñu ginnaaw. waaw donte yàlla dogal na nekkatu fii xam nga mais nag ñu wax dëgg yàlla jëwuñu ko benn yoon parce que à chaque fois lu ñu ko soxla duñ ko gis loolu noonu xanaa duñ ko disul wala duñ ko waxantu ci wax yu ndaw yi nii sax waaw daal nañ ko yàlla gën a yokkal ay kéem rek. incha ban kéemtaan ko dund ci moom loolu fàtte ba ilaa yëngu. ok moo duñ ci ay kéemtaan ci moom bëri na lool. xanaa ñu baaxee benn wala ñaar. ah soo sañ nag moi ñu bàyyi noonu rek parce que kooku nee naa la dafa sori ci man quoi dafa sori ci man en fait. waaw sori ci man lool sax wallaahi yàlla xam na ko waaw ni ma waxee yoon nii rek yàlla baax na daal waaw am na yàlla yokk leeram daal. maa ko tey nag xam naa fi nga toog ci sëñ bi. léegi dañuy génn cadre boobu. ñu gis nga nekk xale macha allah nekk jeune entrepreneur ñu gis nga am entreprise bi toll nii macha allah di ñaan yàlla mu gën a avancé li la dugal si métier bi fan début laata ngay nekk entrepreneur ba ngay door a débuté fan la jaar. waaw nekkoon ceeg ñoo xamante ni que suñu papa lañ aussi suñu mag lañ aussi mu nekkoon loo xamante ni lu ñu neex la aussi à chaque fois ñoo xool ñun ñu koy def xam nga man leen ba noon toog dañuy toog suñu ruq sax di jël ay lam set affaire yooyu noonu di tàggantu affaire bi dem ba xam ne neex ñu xam ne carrément war nañu may jàng métier mi parce que ñun daanaka boo xoolee sama xel ñu ci bëri ñu ci yeneen métier man maa jël engagement bi man ne pourquoi pas man tam mënu ma jël def teer quoi xam nga gars yi ñi ngi ci mécanicien ñi ngi ci oto yi xam nga ñi ngi ci commerce bi nangam dama ne xaaral ma génn man tam ñëw propose la sama bopp te aussi moo ko defee rëccu ma ko benn yoon waaw wax dëgg yàlla affaire yi moom góorgóorlu rek te wax dëgg yàlla ñu ciy góorgóorlu bu baax a baax. da nga bàyyi jàng dugg ci wala daf la neexoon nii rek avant ngay jàng nga ñëw dugg ci saa nga jàng. non dama bàyyi jàng dugg ci xam nga moom daanaka ne dama nekkoon xale bu xaw a dewaat quoi. waaw xawoon mu lëj. léegi dama xawoon lëj parce que xam nga boo nekkee benn booy boo xamante ne da ngay nekk ci taar yi parce que man daara laa jàng quoi. ay daara laay jàng boo jógee ci daara laa yu bëree bëri daanaka dootu la kii quoi après ma ko bàyyi nag ci laa kiiwee ma ne xaaral ma dem jàngi métier parce que métier mooy lébu waaw yàlla suturaam ci lool nag macha allah parce que mën naa jàng moo jàng yàgg na yàggul waaw parce que boo xoolee yàgg ma ci daal macha allah après ma xool ni carrément yàlla am na lu mu si sedd ma ne pourquoi pas mu mën di place nag après yow lépp fii la yow ñun après ñu commencé nànk ba yàlla def li mu def nii waaw ba macha allah tey ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. yaa dugg si biir départ dala si fekk si ba nga ubbee sa place bopp yan yéeg nga amoon ak yan ambition nga visé woon
laataa accident bi toll fii pour le moment. waaw parce que bañ koy ubbee xamal nañ incha allah rabbi buñ ko tëjee yàlla nañu suturaal parce que suñu bëgg-bëgg la woon en même temps biñ koy ubbee ragaluñ ci benn yoon quoi. kon nekk na risque. non nekkul parce que lépp moom àdduna moom lépp looy def risque la waaw mais nag moom doo xool risque ba xam nga looy xool après ci kanam quoi waaw te ñun bi ñuy commencé ñoo xamante ni carrément muy métti ak muy neex dañoo gëm ni que bis dina ñëw mu neex lool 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 te incha allah rabbi day gën a neex sax parce que ñaanuñu yàlla leen ci bii kase ñaan yàlla yore ay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen te am nañ ngëm-ngëm yi quoi comme ni ñu amee ngëm-ngëm yi dem ba si fii nii noonu amee ngëm-ngëm yi dem yore yeneen ak yeneen ak yeneen incha allah rabbi am nañ ci yaakaar daal incha allah. mais dina gis métier boo gis wala boog jamono ji lu ndaw lu dugg day fekk mu visé kenn koo xam ne rek seen ñax bu jàpp kay tool ba mu war mu dugg si biir mën naa ne wàllum ñaw bi kan mooy say doon. non kon wax rek mooy wàllum ñaw moom kenn moo nekkoon samay loolu wax dëgg yàlla mooy ki ma jàngal mooy ki ma jàngal métier waaw parce que à chaque fois dama woon gis muy def yoo xamante ne macha allah chaque jour ak loo xaar mu génn foofu gën a garaaw loolu noonu waaw muy njaga jóg waaw ñu koy sant en passage ko sant bu baax te ko gërëm bu baax a baax a baax a baax parce que wax dëgg yàlla mu def ñun ñi bari na lool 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 léegi nag lépp loo gis na yàlla suñu borom daal ku koy jaarale mais ci moom la ko jaarale suñu diggante ak moom waaw ñu ko ci sant bu baax a baax parce que wax dëgg yàlla jàppal nañu aussi ba jàng jotee wax dëgg yàlla dañu teete teel ñoo bàyyi ak boppam quoi teel ñoo bàyyi ñu nekk responsable ñu teel a gérer parce que ba ñuy gérer place am xam naa ni am na ñu fa magan am na ñu fa jiitu woon mais nag comme ni la wax rek lépp loo gis na ngëm-ngëm la quoi waaw lu mu demee ba xam ne carrément war nañu mën a jël suñu bopp mu ne ni carrément dama nga wut sa yëf bopp bu wax léegi wax dëgg yàlla réew mi ci dara waaw ñu ngi déggante ci lépp macha allah. mi gis nga tuddee entreprise bi Nourou Création la ma waral tur boobu. waaw xam nga Nourou moom comme bu dee arab ñun ay donga daara lañ te Nourou xam nañ ñëpp xam nañ loolu mooy leer waaw te lu waay di ñaan lu ne su ko sañaan leer ci ngay mujj quoi. dëgg la moo tax ñun tam ñu préféré def Nourou quoi. maanaam benn baat bu ko de la. waaw benn baat bu ko de la xam naa nangoo xuut bi mais xëy na am na lu tax nga tuddee ko Nourou Création. waaw Nourou mooy kon wax noonu rek mooy leer gi quoi xam nga leer moom la ñëpp ñaan yàlla à chaque fois rek muy fu njëkk ak mujj. ko sañaan tey ci leer ngay dox sañaan aussi boo mujjee kii yàlla naan lay yàq ci leer ngay mujj quoi waaw parce que ku ne ñaan naan yàlla na yàq yàlla na yàlla yokk leer n'est-ce pas. dëgg la waaw mooy loolu mooy li quoi mais nag yàlla baax na. mais nag dañuy xuus nag ci sa vie privée xam naa nag bëgg mu si woon dugg mais moom mooy dernier rubrique émission bi daanaka incha allah tey tax yow yaay doon yow yaay nekk suñu premier invité suñu premier numéro te xam naa incha allah yeneen invité yëpp dinañ ci dugg ak ñoom ban jour nga fàttali woon ne moo la gën a neex ci sa àdduna si li nga jot a dund ba nga juddoo ba tey. mooy jour bu ma gën a neex mooy bi ma jëlee engagement ne que damay tijji place rek ñëpp fekk sama ji xam nga xam nga sax ñëpp duñu mën a fekk si mais ñi ci ëpp solo fekk sama muy sama papa ak sama yaay te aussi macha allah ñaan na ma ci dip boobu léegi wax dëgg yàlla ñu ngi may kon dama ñaanal macha allah te aussi fàttuma leen benn yoon te aussi ñoom fàttuñu ma benn yoon quoi waaw jour bu ma njëkk engagé daal ni ma tijji place ñu ma mën na nekk waaw loolu nekk na lu ma neex a neex a neex a neex neex macha allah. macha allah beneen bi xam naa dina métti loolu la. non non xam boo ko fàttali koo jooy xam ne dund nga ko mu métti woon lool lool ba foo toog sa 15 minutes sa xel. non ñun xam nga ne moom xam nga ñun moom ay taalibe moo tax daanaka lu ñëw romb suñu kaw rek dañuy yaakaar ni lu mun ñàkkal si ñun la bu amee après dañuy sant yàlla xam ni mooy loolu moo tax daanaka duñu dara loo xamante ne daal toog nañ di ko xalaat nangam nangam. xëy na des fois du mën ñàkk mais nag yooyu yëpp après ñun ay sant lañ ko def quoi moo tax duñu mën a jàpp benn côté. xam nga wax na ci benn boo xam ne mooy fàttali koo saxee doo bëgg lu dul jooy wala boog doo am yenn année da ngay am yenn arrière pensée. mooy kon mën a expliqué nii rek affaire yi moom boo nekkee ndaw te aussi gëm yàlla quoi da ngay jàpp ne lu ñëw rek yàlla la quoi moo tax ak lu mu métti métti rek ñu ngi xalaat ak yàlla sa kanam donte mën na métti nag mais après jiital yàlla rek moo tax après tout mooy loolu wax dëgg yàlla ñu jàll daal ñu jàpp ne yàlla moo tax mu am waaw muy métti na aussi muy leneen waaye rawatina li nga xamante ne mënul ñàkk nag mais nag yooyu moom ñu kii na rek yàlla baax na. gis ngeen ci ay kàddoom da ngeen gis mu nekk koo xam ne ku gëm la ku am taalibe la dañuy nekk dinoo toll nag ci fin émission bi neexoon na lool amoon nañ mbégte kontaan ak mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ak yow parce que ne bokk yow émission bi dañuy bàyyi rek nga joxe sa dernier mot. waaw surtout màggal gi nag ñu ngi jëm ci màggal gi nag bàcc sa berndeel. waaw màggal comme ni nga ko defee chaque fois rek waaw ren nag dañuy gën a yokk incha allah rabi parce que ren dañoo bëgg commencé ci premier safar ji incha allah rabi ba màggal gi jeex. waaw ñu ànd ak berne bon comme ni nga xam defee xam nga dañu naan dem ba màggal dese ay 3 jours 4 jours ñu soog a commencé safar bi mais kon nag moom ku yokku daa wàññi te yàlla suñu borom mi ngi dimbale
ah nañ commencé ci premier safar ci rek ba kër ñu màggale rek. Ablaye sama cameraman maa doon ànd ku fay bàcc bi dem ci safar gi ah waaw ñun daal loolu bëgg incha allah rabbi te di ñaan yàlla ñëpp man ko nag aussi di invité ñëpp incha allah rabbi chaque jour nag ba safar gi àgg incha allah rabbi fan lay doon waaw fii rek lépp fi lay xew moom fii ci Nourou waaw création fii ci Nourou rek incha allah rabbi bu ñu xëyee daal ba mu kon jot incha allah lépp lu ñu mën daal di benn gars yi dañ ci nekk waaw même ñi nga xamante yàlla dañuy dogal ñu ñuy boole ak ñoom ñooy ñëwal it aussi dañ ci def xéwal bu baax a baax a baax a baax a baax voilà gis ngeen nag waxoon naa leen ko newoon naa leen ngénte ceet ba ci dëj sax muuraay jekk yooyu noonu sax bàcc da cee mën gars yëpp ngi lay seetaan nag am na ñoo xam ne sax ñoom la gën a laaj kañ la ne kañ ngeen di jox bàcc ñu découvrir bàcc parce que ñu ngi gis ay live am ci TikTok ay yére yu rafet yu ay modèles yu rafet ñoom ñëpp a bëgg sa numéro amugoon ko numéro bu ñu mën a jotee bàcc waaw kon moom bàcc Mbassane moom ñëpp benn numéro lañ ko xamee numéro boo xam ne à chaque fois soo ko woowee jot ko muy numéro bi 77 378 91 88 77 378 91 88 waaw am na WhatsApp am na lépp waaw loo ma ci woo incha allah rabbi ni ma jot jàmm gën adresse jàmm gën Jaksaaw à face pharmacie Aïcha waaw tegtal bi daa mel ni yomb na non fii wax dëgg yàlla macha allah moom foo laajte ba moom boo ñëwee jàmm gën indaloo fii nii soob yàlla sa kàddu gu mujj ñu tàggatoo ak internet yi di leen sant bu baax di leen gërëm wax dëgg yàlla parce que li ngeen def nii kontaan naa ci parce que surprise na ma dikk mais kontaan naa ci lool di leen sant di leen gërëm muy yow ak sa cameraman ñëpp maa ngi leen jaar bu baax a baax a baax a baax mais lii il faut ñu wajaat ko incha allah rabbi parce que affaire yi war naa ma gën a yaatu nii bu soobee yàlla quoi dañuy ñëwaat sax wan gaay modèle yi waaw noonu la demee nag bu soobee yàlla rabbi waaw yow moom foo jaar yoon la daal yow sama waay nga Cheikh Antoine ni nga gis ngeen ko nii lay doloon ci li nga xam ne mooy Ridwanuna TV tey nee naa leen surprise yi def ñu ngi ci wàccaay màggal gi man ak sama cameraman Abdoulaye da leen leen wëral fële ci réew mi loqatil leen ruq-ruqaan yi dugg ci biir xool gaay ñu ni toogee xool gaay ñu ni waajalee màggal gi xool gaay ñu ni nekkee seen dëkkuwaay newoon naa la ak yéen dañuy yox jëli ko jërë ngeen jëf